dañ la fas yéene leen wan nag ganu lamb nag ko moo war a indi champion bu mag bi xale bi nga xam ne moo toj mbapat yi moo neex amateur yi moo saf lamb kooku mooy Franc kooku nag bii bi demoon na fa te it dana leen wan leen yoo xam ne xamu leen ko woon ci Franc bi yoon da ngeen ko xam lii mooy seen télévision RDV. di leen nuyu comme ni ñu koy defee ci ay bés bu nekk rek ci seen émission suñu lamb mais seen rubrique bi ñuy woowee ganu lamb tey ngeen gis ñu déplacé wu jóge Sénégal jaar Gambie jaar Ziguinchor ñëw fi nga xamante ne mooy Guinée Bissau fekk fi benn ndaanaan ci biir cosaanam muy xale ba nga xamante ne lamb bàyyi na ko xel mu nekk ci yoon ñu koy woowee Franc tey ñu fekk ko mu nekk ci cosaan nag ci digg cosaan ndax lamb ba muy neex nag mbër da doon ngemm ñu xam fa mu jóge mbër da doon tuus ñu xam fa mu jóge wala mbër bàkku ñu xam fa mu jóge du ma ci nekk di sori dama koy bàyyi moom ci boppam Franc mu nuyu askan wi wax ñu lu waral teewaay bi tey ci ni fi nga xamante ne mooy cosaanam ndax lamb fi mu toll nii am na mbër yu bari nga xamante ne dañu commencé fàtte cosaan duggatuñu cosaan defatuñu daraay cosaan tey Franc ñu fekk ko fi nga xamante ne mooy biir Guinée Bissau fi nga xamante ne foofu la fekk baax ñu ko ci encouragé di ko jox kàddu gi rek Franc siyaar nañu la. waaye delloo ziar gaan waaw ginnaaw bañ sant yàlla sant Yeesu Kirista ñaan si Mariam sell bi ñooy gërëm ñëpp di sant ñëpp waaye ñooy am contentement si fii nga ñu fekk waaw émission yi ñu doon def daan na gën a neex mais bii da see raw parce que ñoo fekk suñu biir cosaan suñu biir dëkk fi nga xam ne fa lañ soqee koo amaana juddoo ji mais suñuy maamaati maam ak suñuy waajur yëpp fii lañ jógee ba fekk ñu fekk benn association bu ñu naan jeunesse Ndiago Dione xam nga nekk ay xale yu ndaw yoo xam ne tamit ñoom ñëpp taawul lañ juddoo mais xeet bi mu jóg si kaw moo leen tax a jóg moo ñu tuddee ko benn groupe bu ñuy wax association Ndiago Dione ki nga jiite muy président bi moo ngi Michel yeneen gars yi si topp ñoom Armando ñoom Lando ñoom Pa bi ñoom Michel ak mafia bi xam nga sama tailleur bi ñoom ji bi xam nga gars yëpp ñoom Modou mafia bi ñoom bi Kapo ak sama pro bàyyi noonu xam nga ñoom Ousmane ñooy bëgg ñëpp daal ku ñu limul ñoo ngi jégalu bu ñu soobee ñëpp la ñuy lim xam nga jigéen ñi nag ñoo jël nuyoo di ko teg si loxo xam nga ñoom Sofia xam nga ñoom Marimu Ndaw xam nga gars yi fi àndal ñëpp waaw ñoo ngi bëggee ñëpp. mais tey ñu gis nga ñëw ci cosaan simmeeku ànd ak gars yi di dang yi loolu la moo ko waral. waaw loolu nit amul lu dul mboqam te tam sa mboq bu xewlee tamit da ngaa war a bàyyi lépp loo xam ne tam si nga bokk bu xaar ku la si woo tamit affaire bi noonu la demee moo tax xaaruñ ku ñu si woo lépp li si war ñoo ngi si waaw moo tax nga fekk ñu kon nit ñu fekkee ñu nag mafia bi ñu bokkandoo liggéey bi di xaajandoo dóorandoo pour xam nga jool jëm si kanam rek waaw parce que maanaam ay njaago la ñun ñëpp mais njaago ku si ne daa am par partie dañ naan njaago lii wala njaago lii mais ñun njaago bu ñu féete mooy njaago bu jool yee fu ñu dëkk si Guinée Bissau sori na trop waaw. mais fii faral nga da nga fi faral di ñëw quoi. waaw fii su ma juumlee bi mooy sama 3e fois ma fi ñëw première fois bi mooy boobu 2019 bi ak temps yii pass teewoon naa fi sama làmb ji ak bii waaw damay ñaan yàlla di si yàlla moo ñu gudd fa wér gu yaram ba ñu mën di fi teew di ñaanal roi bi nga xam ne mooy Kédiang xam nga yàlla may ko wér xam nga may ko gudd fan ba yàgg di ko féete affaire di gën jëm si kanam xeet bi di gën a jëm si kanam ku ñu xamul woon gën ñoo xam nga ñu am ay footballeur ay pro kon ay Sadio Mané am si ay mbër yu bëri am si ay joueur parce que fii ñu fiy gisee gars ay ouvrier lañ dañuy waar fii koo fi gis day waar ñoom ñëpp ay jàmbaar ñoo fi nekk mais ñaan nañ balaa déwén tam ku si nekk si li ngay yëngu nga gis sa bopp. kon yow tey daal mën nañ ni Franc mbër moom Ndiago Dione bi lay représenté quoi. waaw ñun ginnaaw xam nga ñun parcelle lañ juddoo lañ lañ defee lépp mais ay doomu parcelle lañ mais tam ay doomu Ndiago bu Dione lañ tamit xam nga duñ taay di ko wax ku ñu xam tamit si loolu nga ñuy xam waaw noonu la demee. tey Franc ñu gis jeunesse bi ay xale yu góor solu cosaan takk ay sër dugg si biir àll bi mais loolu ñeme la wala dafa am leneen loo leen di uti si biir àll bi. loolu ñu dañoo judd fekk ko fi xam nga loo xam judd da nga koy judd fekk ko fi kon da ngay ñaan yàlla affaire yu avancé tam xam nga mais ñaan tam suñu rakk yi nga xam ne dañoo nekk Dakar xam nga réeree mbir ba xam nit fu ne amul lu dul mbokkam yàlla ubbi seen xel tamit delloo leen ba ñu mën a xam xeet bi gën a xam lan mooy cosaan gën a xam seen mbokk yi fan lañ féetee mën a ñoo def affaire bi parce que lii dañoo judd fekk ko fi te xam dañuy dee tamit bàyyi ko fii te dañuy ñaan yàlla mu yokk fii xeet boo gis am na cosaan nit bu ko xeebal cosaanam moo tax ñu nekk si nii di ko jaayante nii mooy loolu. ngeen dugg ci lël bi
affaire dafa mel ni yëfu góor la de. waaw yëfi góor la yëfi aada la yëfi cosaan la yoo xam ne ñu dañoo judd fekk ko fi rek mooy loolu gars yi nii la rek ñu nekkaat si rek ànd ak ñoom si liggéey bi. dafa mel ni affaire yi bàyyeegu la de parce que dañu gis yow ni ngay xabtaloo fii làmb ja noonu lay demee. waaw noonu la demee xam nga rek affaire yi moom réel la ko waaw loom la ma xam nga boo demee génn ñëw rek xam nga sa yaram day xasan lu lay yëngal sax doo ko naan yow. sa yaram day xasan. ba nga amee combat ba léegi ñu dellu ci làmb ji ñu déggaatuñu Franc ci beneen combat quoi. waaw ñun xam nga rek làmb moom. làmb la làmb ñi dañuy bëgg bëre yow nga bëgg bëre ñii bu fekkoon damaa topp ñu bëgg a bëre man kon instant yi bëri naa bëriwaat mais tollatuma si làmb fa nga xam ne kuñ ma jox ma bëre ba may nekk mbër bu ndaw ba léegi mbër bu ndaw laa mais ba may bëri premier combat sama deuxième combat kuñ ma jox na ma daan jël mais léegi xam nga du question tagg sama bopp wala dara mais làmb may bàyyi xel gars yi di ma ràññee xam nga mooy mobiliser lu bari du n'importe qui laay bëree liggéey boo gis daa am avancement te ñaan naa yàlla li may liggéey am si avancement moo tax adversaire yi ma doon proposé arrangé ma loolu moo tax jëluma leen fu mu toll nii nag sama combat presque taxaw na parce que man Fallou Ndiaye moo tax sama combat si bis combat tenee rek daam seen bi mais adversaire bi moo confirmé gul woon te gëm naa nu ma teewee fii nii instant bi ñoo siy dox te gëm naa samay teew rek nekk si waaw noonu la demee nag. Fallou Ndiaye mooy dox sa combat ñu boole la ak ay adversaires yu bari benn bi sax mën nañ ko ràññee. waaw maam ni ma jot ni caatu rëbës. waaw man ni ma proposé caatu rëbës rek la si làmb xam waaw ñi des moom làmb xamagu leen quoi donc ñoo def seen preuve yee noonu la demee. am na promoteur bu ma dee sa combat yaa fëgg la bu nga. waaw maa fëggal nga loolu da nga ko wax noonu rek mais taxawul sottiwul parce que xam nga tam ñoom bëre ñoom amuma rendement quoi parce que ay combat noggatu moom gaan mooy loolu man sawaruma si. ay combat noggatu yow sa combat bi passé métti nga ni combat noggatu. non am fi ñëw booyee maa mën na ay combat noggatu la xam nga booyee bëgg ma tudd seen tur sax xam nga promoteur moom ma ko waxoon rek mais soriwu si quoi dafa wax bàyyi mooy la mais combat bu ñu wax sori si moom muy Fallou Ndiaye muy combat ma caadu rëbës te sori na si te gëm naa am ma teewee town sama staff daal ñoo ngi si ñoo ma nekkal foofu te gëm naa tamit bu fekkee ruuxul damay ñëw fekk mu taxaw bu fekkee daa ruux nag adversaire yi bëri nañ fi moytu leneen. su mu nekk nii daal caadu rëbës moo la tere nelaw quoi. non caadu rëbës teew ma nelaw sax man su ma sax dama am lu gën caadu rëbës mais daam lu ñu boole mooy Siteu bu Ngor moo ñu boole moo tax xam ma gars di ko wax nii mais bu du woon loolu man dama mënoon caadu rëbës sax. mais Siteu bu Ngor nu mu ngeen boole. non dañoo bëre maa Siteu bu Ngor tawoo niil kenn daanu sa morom mu bëre Siteu bu Ngor pamtee ko tëral teg ni le loolu moo ñu boole mais bu du woon loolu maa moom du làmb parce que boo ko tëggee sax da nga koy tëgg pour làmb amateur la nii mais du làmb bi nga xam ne nii combat la parce que ay combat noggatu moom mooy loolu. booy rëbës bi ngay waxal de. non combat bu ñu ko doon bëre yow xam nga rek boo tëddee duñ sax sawar du neex arbitre sifflé na jàpp na ko daan na ko xam nga loolu combat noggatu la ko waa tamit. yow li nga niil ak sa waay nga niil ak fëgg la nga niil ak booy ngor bi ñu ne déedéet waay booy ngor bi jàppul caat am nu mu demee ak moom. non da nga pamte waaw léegi yow nga ni da ngay yow nga ne yow. non da nga pamte non non combat bi nga xam ne Siteu bu Ngor moo ñu boole xam nga promoteur yi di ko wax wala man waxuma ko sama bopp man promoteur yi amateur yi ñoo di ma ko wax mais bu ñu woon loolu xam nga ne man maag booyee du sax làmb combat noggatu la. mais sa combat yaag Siteu bu Ngor revanche boobu noonu. boobu kañ la de. non revanche boobu kañ la mais loolu léegi parce que boo doon di ko wax sax du ko nangu parce que moom làmb ñu jot a bëree ba léegi sama combat ak moom la mës a bëre daj yeneen combat yi ay combat noggatu la yéen noonu la day loolu nañ ko bëri si kanam du léegi mais mooy loolu mais daal caatu rëbës moom maa ngi moom du làmb sax bi nga xam ni xajuma si kawam làmb noggatu la mooy làmb piri dib yooyu noonu. booy doomu Bawol la de kooku Jurbel la jógee de. kooku du mbër kooku mag bu màgg la ba mu dalee bëri ba léegi noonu la toll. caatu rëbës ngay wax de. ma fi yaa njaago ngay waxal ne ñun daw ñu loolu la. ñu ñëw ma fi yaa njaago. lii moo gën a ndaw sa si liñ fi fekk. lii moo gën a ndaw si liñ fi fekk. mais yow dañu dox sa combat yaa caatu rëbës. waaw combat bi taxawagul nga ñëw dugg fii nii xam nga di xaw yi nii est-ce que ça dina jël avance. non ñun caatu rëbës saxul ñu dugg fii de ñun ci saa moo tax ñu dugg fii noonu la demee nag combat bi da nga ko doon dox tomam ñuy teew si fii loolu kese la yow man balaa maa bëre dëgg dama jox ki nga xam ne nii moo mën si làmb ji Bombardier maa ngi moom làmb daax ko. ragaluñu lool. dellu si reviens sur terre. ñun jël moo ñu tax a jóg de. reviens sur terre. Bombardier maa ngi moom làmb daaxul loolu. man Bombardier laa mën a bëre ñu xam ne làmb la yeneen combat yi ay combat moo ko tudd gis nga combat bi passé puis di ma jàpp tëral xam combat yi dafa yomb ko waa et Bombardier laa am moo bëre moom xam nga Bombardier laa am moo bëre moom naa am kër naa fu ma dëkk ma fi am moom fu mu dëkk loolu avancement si liggéey bi mais bu weesoo loolu booy yi nii mooy bëre nii ay combat moo ko tudd yow gis nga bii passé puis dib mu jeex xam nga yow combat moo ko tudd ko waa xam nga
man daal lamb ji laa tax. waaye nag yow léegi fuy ngeen nag yow. non di question bi fuy lamb moo ñu boole man li may mobiliser Bombardier da ko mobiliser man li may andi see stade Bombardier da ko mobiliser. amaana moom bokkuñu li ñuy fay mais man li may mobiliser moom da ko mobiliser bokkuñu sax bokkuñu si dara. kon yow tey daal njaago yëpp ñu ngi sa ginnaaw daal. déggoo lu ma wax wax nga la njaago ba jiwoon njaago yëpp day sama ginnaaw noonu la demee booy nii damay bëre ñoom booy nii dafa nekk sama yoonu làmb ma war a bëre ñoom pour am fu ma toll rek mais du sax làmb parce que booy maa ëpp doole li may liggéey duñ ko liggéey li may def duñ ko daj li ma gënee làmb gënee ñoom làmb coono may daj pour làmb dajuñu ko si làmb làmb su amee boot di fay ko nekk borom man kenn du ma pële li may dundee làmb ñoom duñ ko dundee làmb ñun mafia fukk dóor boobu lañ yor mafia yi ma mën dans Sarr yemale ma liggéey Sarr de tiré karaakat boobu dama ne mafia fukk dóor boobu yi ma mën dans Sarr yemale ma liggéey Sarr de tiré karaakat boobu bu xaayee ñor na bu xamee baaxul man yee man tus man dara man naaj de wala ma wax booy maa ngi ci sax lamb mais nag li ma gis fii nii cosaan ci culture mais la moo tax yow doo ko indi stade. man li ma andi lii moo gën a ndaw si li ma andi stade sama combat passé ba ma bëree ba liggéey laa dese ak yenn gars yi di dugg si moo ne promoteur yi instant yi nii xool ku ma siy tëgg ay spécial 8e combat nga may yóbbu parce que su ma teelee bëre nii xam nga du arrangé gars yi parce que damay xam nga mooy loolu man ku ma seekal bi sama lay noyé si mbool ak comme mënti doon boo ma lay musu promoteur yi ma lay musu kon yow da ngay ñëw noyé mbër yu mag yi. déggoo lu ma ñëpp laay noyé gannaaw combat bi sax dama leen noyé. mais xam nga la nga war a bàyyi nag. sa boy yi nga wax leen bu ñu bëreetee ba pare ñu toog stade ba. ndax ñuy toog stade ku bëgg ñu toog stade ñu jox gannaaw combat mais bu ñu toog ba pare nga ñuy tëgg ay petit combat yi 3e combat 4e combat. man déggoo lu ma wax man dama fi toog naan gannaaw combat laay bëre wala affaire demee mais promoteur yi amateur yi xam ne lan laa war a bëre. billaahi. lamb da la war a fay. ba lamb dama war a fay te lamb ma fayee sama bor kenn du ma pële. bu fekkee lamb dafa am coono laa dox di fay gars yi bor man dama màgg bëre kon yenn gars dañuy nekk sa koñ ñi dem ba jël yenn âge yi wala jël yenn poids yi ñëw dugal si lamb non non man dama nekkee xale ba léegi lamb laay fooy si laay nekk. man dama ma toog ma ko wax fii dama fi jóge. billaahi man passé bi ma dëkk dama faa wane sama bopp daan génn wax ma avant àll bi daan génn si yeneen secteur ay Pikine ay Guédiawaye di fa bëre ay Yëmbal ay Thiaroye maa ngi liñ màgg bëre ay Casamance yi nii ay Bignona nii Bignona ba fa ñëwoon taxaw ne Franc mbër nii xale ndaw ñoo lay yóbbu fu mu nekk ñoo lay wax jëlee yi fa def loo jël laa fa billaay. xale bu bëgg bëre nga xale buy fowee bëre nga tey Franc avenir am ci làmb. waaw avenir am si làmb mooy maanaam lu gars yi am si làmb maanaam kuréel bi nga xam ne gars yi moom lay doxantoo si làmb ji maa ni ko fii maa bu njëkk ba làmb yeneen xeet ñoo ko daan def pour nga gis si njaago sax problème la xam nga yaa ngi comprendre léegi ñu gis benn xale bu ndaw bu nekk si làmb ji nekk njaago di ko jaayante moo tax njaago pare si bàyyi seen lépp pare pour jàppale ma dégg nga ma ñoom lépp ñoo li war si làmb li war si man lépp ñoo koy def maanaam li si des man si laa war a nekk moo tax su ma xëyee si laay nekk si làmb laay xëy si laa gont si laay defee lépp bàyyi ma dara lépp lu làmb laaj maa ngi si damaa xam ne man su ma gëmee sama bopp lépp lu mbër yam dina am lu ko raw bu fekkee bëre mën naa maanaam bu ñu bëree yomb na mais mu bëre pire moo yomb mbër day bëre daan ba pare nga ne ko noo ko daane du ko xam man damay bëre ba pare nga ne lii nga daane moo ne nii ak nii nii teg la ko tegal la ko si aksi nii ak nii waaw mun bëre yomb na mais mun bëre pire moo jafe waaw man damay toog sax ñu dima woo di ma laaj parce que est-ce que njaawul moom xeetu bëre yi mooy bëre moo waral ñu may laaj est-ce que njaawul la waaw noonu la demee man ñu si bëre yi may jaawul ak séeréer damay bëre damay fekk contact mooy bëre yenn xeetu bëre laaj ma yow lan nga ma ne la njaago laa doo ma gëm danga est-ce que yow njaago mën na lii yaa nga làmb nee ko di lay affaire yu njaago amatal lii maam ñun dañoo cosaanoo làmb ñun njaago parce que ñun fii nii dañ suñu maam yi dañ daan bëri mais dañu amul woon chance ñëw Dakar wane seen bopp ko ñeneen maamu mbëri ñu doon wane seen bopp dafay toog ne amoon naa maam yu bëre nii ak nii ñun amoon nañ ay maam yu bëre mais dañoo jotu woon yegg taawul wane seen bopp loolu kese la mais fekkee voilà caawul la mbir mi leen ba fekkee cosaanoo làmb ñu dañoo cosaanoo làmb fi suñu maam yi bëri fii dañ daan bëre maam ñoom seen preuve yi ñu jot a def fii jot ñoo ko ñoo yegg taawul man xam nga loolu laa bëgg a yeggali biir taawul wan ne gars yi ñun njaago yi dañoo bokk si làmb yow di boobu la yow gis nga yow année yi mujj yi yow gis nga njaago yi ni ñu wane seen bopp si làmb gis nga ko même bu dul xeet bu ma nekk njaago ba jool da ngay gis yow yeneen xeet yi yeneen njaago da ngay gis yow ñooy wane seen bopp gis nga leen waaw boo ñëw waaw boo xoolee nii nii làmb période bii ñu toll nii boo ëpp coow boo ëpp mbooloo si làmb ay njaago la boo ëpp coow yi coow si làmb ay njaago la waaw dañoo solidaire ba pare ñun dañoo mën li ñuy def
dañoo mën li ñuy def te benn lañ. tey moom may la 1 minute rek nga wax ak sa mbokku njaago yi ci njaago. waaw di si ne ba jool bi si du nga ji du nga la jool ba jool ba ngeen laa di yokk a dóor di yële ko dóor ba yokk a dóor loolu la demee nag ñun ay doomu njaawal di waxaat njaago yi nañu gën a jàppal ñun bu ñu avancé njaago ñoo avancé bu ñu delloo ginnaaw njaago ñoo dellu ginnaaw bu ñu amee ndam njaago ñoo am ndam bu ñu ñàkkee ndam njaago ñoo ñàkk ndam ñu soxlawuñ dara mais bu ñu amee combat ñu ñuy ñaanal Kédiang laay waxal maam ñun dama ne Kédiang laay waxal si côté boobu nga def fi mu war a dem li mu war a def yëpp na ko def mais li si def man mën naa gérer mais fu ñu war a dem pour ma nekk waaw fu ñu war a dem pour ma nekk champion ma dégg daal si làmb nañ fa dem ñoom xam nañ fa mais li si man naa la gérer bu fekkee bëre doole entraînement lépp lu làmb si laaj man maa ngi si maa ngi entraînement lépp lu làmb laaj maa ngi si entraînement léegi ba su tëdd nelaw mafia bi nekk sama ginnaaw mafia njaago ba jooli jeunesse njaago ba jooli donc ku ne xam si social ku ne xam si mbooloo si mobilisation xam ñu sax Iba Mar ba nga xay arène nationale billaay noonu la demee di wax promoteur moo tax defuñu ko dama toog 2 jours bi ma woon na ma sa làmb mais nag xam nga yàlla mu nga doon dogal yee xam naa su ma yeggee sa adversaire moom am na problème moom dina jël avance bi par force mbaa di ko tàppel nga moom. yee non sama adversaire damay ragal sama mu ruux de. mu ruux. waaw Thiatou Rebeuss du ruux kat. non ma ragal mu ruux. non maa ko yar du ruux kat. non combat moo ko tënk quoi combat xam nga rek combat moo ko ay combat ay pilip dib yooyu xam nga yooyu neexul xam nga boo wax ba dalee entraînement ba léegi ah waaye Thiatou Rebeuss moom mag sama magu papa. am nga fit de. Thiatou Rebeuss moom mag sama magu papa mag la de. doomu njaago du ragal yow ba nga juddoo ba léegi yaa ngi dégg xeexu njaago di jeex sama tiset gi nga sama gars yi sa lycée. non loolu xam nga. ñaar ay doomu bàjjan la. non loolu njaago ku dayoo moom mu yàgg da ngay bàyyi loolu la dem da ngay bàyyi déggoo li ma wax njaago ku dayoo moom yàgg da ngay bàyyi loolu amul sa wax. waaw tàggatoo mooy maanaam ñun ay xale lañ nekk si làmb ji di jaayante maanaam ba jóole xamuñu leen si affaire làmb bu ñu amee nag seen doom bu nekk si làmb di ko jaayante li ñu war a def mooy maanaam jàppale ñu mooy maanaam si ñaani su ñu amee combat xam nga dinañu mobiliser dinañu ay borobu billet jàppale ñu jox jeunesse bi ñu dem supporter am ndam ñëwaat ñu déggoo li ma wax ñun li des su koñ bi billaay sax xaju sax stade ba mais dañ dem ba dañ am problème billet parce que dañ dem ba benn su sax kuñ teg loxo. lii moom namm naa ko stade quoi gars yi li ñu def nii xam nga. mais lii moo gën a daw la fekk programme gars yi toogee nii. non gars yi wàcc ci suuf ñëpp def seen i sër bàkku bi neex xam nga ñu dekkal cosaan. mais bi ñëw bii mooy daax. bi ñëw maam lépp loolu ñoo gis rek xam nga surprise la mais làmb yi ñu ñëw gars yi bu ma ñëwee dañu xam ne njaago bi ñëw na te gars yi dañoo génne benn xam nga logo bu bees mooy maam njaago amul temps xam nga njaago mosul am temps kër njaago boo fa dee daf fekk ku fa yenn ñëpp dañuy waar moo tax gars yi xalaat ne njaago amul temps maam njaago amul temps amuñu jot foo ñu fekk ñoo si waar yi làmb ji ñu ñëw la gars yi xam ne njaago yi amuñu temps combat bi ñëw Philippe Diouf la mu jóge fi du yàgg combat moo ko tudd Philippe Diouf. njaago amul temps no time. waaw noonu la demee mais nag di gërëmaat gars yi tamit di gërëmaat tamit ñi nga fekk nii parce que lii gars yi ñoo gis yëpp xamante wuñu woon gars yi ku si ne da nga daan rombante mais xam nga gars yi créé benn association boo xam ne nii kaay xam sa mbokk pour ku ko wax rek war nga ñëw jege si di wax tamit gars yi nga xam ne ñoom teewagul nañ teew si mbir mi nekkul suñu mbir nekkul mbiru Lando nekkul mbiru Paa nekkul mbiru ñoom bi nekkul mbiru Ousmane nekkul mbiru Modou mbir mi suñu ñëpp suñu alal la ñun ñëpp la jeunesse bi njaago ba jóol nekkul njaago ba jóol kii mooy kii lépp loolu sa am jiit mais gars yi nañ ñëw xam ne ñoom si lañ bokk di wax jeunesse bi xale yi nga xam ne ñoom teewagul nañ teew di gën a association bi nga fekk di ñaan mooy maanaam li may ñaanal mooy yàlla boole ñu doon benn seetaan ba ñuy dox suñu diggante parce que lii rek dafa rafet télé bi jëm kanam di la ñaanal bu baax a baax lii ba la neexoon dañuy fekk parce que c'est événement lañ daje nga woon ne maa ma defal la interview bu la neexoon tamit mooy loolu parce que yaa ngi doxal tamit promo bi jëm loo mbër bi kanam di gërëm tam misal xam nga suñu président bi moom instant amul temps xam nga gars yi ne njaago amul temps moom amul temps waaw noonu la demee nag xam nga di gërëm gars yëpp di wax affaire yi tamit télé bi sa kaw sa kanam yàlla booy ñu doon benn fi moo fi yaay bi nga fi toog képp lu waa di def sa liggéey yàlla na si yàlla defal lu kaw sa njort ba gis sa bopp ba déwén bu ñu fi ñëwaatee ku si ne defal jool loo xam ne nii da nga xam ne xale yi ñoo ko def parce que lépp loo gis xale moo koy doxal yaa ngi comprendre na gars yi booloo doon benn rek waaw association bii nii gars yi ñi ñooy Grand Yoff ñi ñooy Fass Mbaw ñi ñooy Grand Yoff ñooy Pikine fépp njaago bu jël ne ñooy fa
di ñaan jàmm di ñaan tamit gars yi nañu ñaanal ñu gën a booloo doon benn am na ay footballeur am na yoo xalaat am na fi di wax tamit gars yi nañu ñaanal ñu jëm si kanam bu ñu jëmee si kanam jaamoo ñoo jëm si kanam di gërëm waa assos bu baax di gërëm président di gërëm ñu may jàppale ñëpp waa Parcelles Assainies 1-26 bàyyi ma kenn xam nga di gërëm sama papa Assane suñu amee combat lépp la siy def suñu papa Ñambi bu ñu amee combat li suñu papa Dembo xam nga ñooy gërëm ñëpp képp ku njaago ba jool ak képp kuy jàppale Farambo suñu waa koñ waa Unité 19 xam nga waa jox bàyyi ñu kenn ñuy jàppale ñu xam suñu papa xam nga suñu papa yi nekk diaspora bi ñëpp ñooy gërëm bu baax di leen sant di gërëmaat jigéen ñi di gërëm ku si mel ni Binta Malak ñoom Sofia ñoom Marimu Ndaw xam nga mafia bi ñëpp parce que ñoom jigéen ñoom côté boobu ñoo géré quoi waaw di gërëm sama doomu nday Sadio Malak maa ngi koy bëgg bu baax a baax di gërëm ñëpp di gërëm ku ma gërëmul ñu ma gërëm ñëpp maa ngi di gërëm assos bi di ñaan yàlla jëm si kanam di gërëm dëkk bi nga ñu fekk muy jool waaw di wax gaa ni fi ñëw découvrir noonu la demee dëkk bu neex la suñu dëkk la suñu lépp la di gërëmaat ñëpp sama yaay yi xam nga sama papa yi sama ñëpp ñu fi teew ñu nekk si waañ bi di boobalee xam nga yàgg na depuis sëri ñëw si yoon bi xam nga ku mu jaral ñëw si gars yi rek duñ déplacé wu ñëw fii mais bëgg a xam sa cosaan moo ñu fànni mais ñooy gërëmaat ñëpp ku ñu gërëma ñooy gërëm ñëpp waa di sant ñëpp ku ñu liw ñooy jéegul waaw waaw ajo noonu la demee jaayan jëf kon niñ ko gisandoowee rek Franc mbër la woon fi nga xamante ne mooy Guinée Bissau ñu fekk ko ci cosaanam mu leeral lu bëree bëri ndax doomu aadama amul lu dul cosaanam te fi mu nekk culture dafa commencé réer RDV nag nii rek koy defee saa su ne ci ay bés bu nekk ñu xooli champion mën na nekk un jeune un acteur de la lutte daal lay doon ñu waxtaan ak moom mais tey dañu def déplacement spécial dem fi nga xamante ni mooy Guinée Bissau fekk fi seen champion waxtaan ak moom ci làmb waxtaan ak ñoom ci cosaan ndax làmb suñu cosaan la di ko jaajëfal di jaajëfal ñu fi fekk gis nañ accueil bi di leen remercier bu baax a baax di sàkku ñaan tamit ndax nit ku ci nekk amoo lu dul ñaan ñu ñaanal ñu bu baax a baax Père Ousmane dama lay bàyyi rek nga wéyal sa émission ñu dem ba beneen yoon rek incha allah ba mardi bi di ñëw incha allah ñu seetiwaat beneen champion rek pour mën ko dugal comme ni ma ko digalee rek saa su ne daal may def ay déplacement di jëli champion yi yàlla na yàlla woyofal yéen wi rek ñu mën di dem di am jot bi di am temps bi di am capacité bi di saako xam-xam tamit saa su nekk rek kon ñu jox leen rendez-vous incha allah ci beneen numéro RDV alhamdulilah.